Dada Ka moom tamit muy jigéen bu jàmbaar yore atelier couture am ñu woo ko mu teew tey ci bés bi ndax bi ñu nee nañ jóg leen ñu liggéey ñoom ñëpp a fëx kenn amul jot mais ñoom ñëpp a jóg ndax liggéey rek a leen ñor te ñiy woo ñëpp tam ñu ñëw jàppale ñu ndax comme ni ko Rokhaya Wade waxee léegi liir la buy doog a judd te liir day soxla ñu jàngal ko toog jàngal ko raam tette ko mu dox ba bu muy mën a daw te nag ku ñu gunge ci fii ñu nekk nii nekk liir bu ñuy daw yow la ñuy àndal dawandook yow te xam nga ni kenn du ànd ak jigéen du dellu gannaaw Dada. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam waa groupe waaw Kumba man la Dada Ka man maa ngi ci ñaw bi di defaale en même temps traiteur mais ñaw bi lay gën a suivre macha allah tey moom journée bu ne dafa tombé journée de la femme mais lii nii Kumba Cissé di door a ubbi nii di ko diriger macha allah yàlla bu mu ci am lu muy rëccu parce que vraiment waaw Kumba bi ku nekk war na cee gis sa bopp waaw parce que jigéen warul dépendant da nga war a indépendante ñun ñëpp nag ñu nekk ay xale bañ a toog bañ a bàyyeeku ku nekk ci am ci looy jàpp macha allah yal nañ ci am lu kawe suñu njortu yal nañ toog bay conférence bay ànd di dem ay Dubaay ak Turquie fu nekk parce que mën naa nekk nànk-nànk rek incha allah ku nekk gis ci sa bopp waa loolu daal la waaw métti na mais dara dañ koy gérer rek damay ñaw di defar ay plateau salé di defar ay plateau sucré ci koor gi jus yi bàyyi ñu dara parce que des fois bu ñaw bi kiiwee boo amulee dara loo def nga bàyyi tailleur yi gérer ak yooyu yow nga nekk ci di defar leneen macha allah ñu ngi ciy gis suñu bopp ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax dañ ko doon fowentoo rek ba yàlla def ci barke macha allah allahumma amin merci beaucoup. comme ni ko Dada waxee léegi looloo lay wane ne waruñoo yem fenn kese mi ngi ñaw mënoon na ne yor naa sama atelier couture dama fay toog mais yamul foofu de nee na bu tailleur yi amulee lu ñu def moom day togg di jaay comme ni ko ñëpp di defee Dada ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Jana benye ngiri ya tegina tam jokhula muy sakungara li ala ma jigéen jeji man na jaare ñi le fonto xamuñu